مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما للانتهاء عام بكسفي waxtaane leen lëf ci Cheikh Ibrahima Sarr ba mu gisaat ak yeneen yoo xam ne ñaanoon nañ ma lu ci nekk maanaam ma waxal leen ci aslëf xanaa leen lu ci nekk rek dañ koy tënk ndax jot gi def ko doon maye bala maa jàll nag ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne si bi ma fi toogal xaay ma sol ñu koy siyaar bu baax a baax di ko ñaanal fan wu gudd waa nag wér yaram di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp Cheikh Ibrahima Sarr nag ku neex a waxtaane la ku naqare waxtaane la ndax dafa bokk ca mag ña li tax nag mbiram di lu doy waar koo xamante ne bii danga fay jëkke sëriñ bi te boobu ba léegi say mbir di gën a jëm kanam saw tur di gën a jolli kookee day sëñ bi kenn ku nekk xam na ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa waaye na Sëriñ Tuubaa fay na ko te turam woowu yi di jolli jëm kaw day yooyu ba faaw rek waxtu ne rek kanam rek incha allah ndax bi fi jógee léegi war naa ma téeméeri at te téeméeri at ab xarnu la kan koo xam ne bi nga fi jógee léegi mën na ab xarnu ñu ngi tudd sëñ mbir ba léegi te waxtu ne bu ñu ko tuddee mbir ma gën a yéeme kooku ko doy waar la nga xam ko ci loo xamante ne bii maanaam lu gaaw lay doon lu yomb da ngay xool ci bayit yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi wax te muy bayit yéeme ndax sëriñ bi woy Cheikh Ibrahima Sarr ba mu gisaaka am na lu waraloon cant ga am na lu waraloon ngërëm la waaye loolu waxtaankat yi waxtaan ci rajo ak télé yi ñëw nañ ci ba tàyyi kon daanaka jëruñ ciy desiwaat ndax day guddal wax ji te lu ci nekk dañ ko bëgg a tënk rek sëñ bi muy woy Cheikh Ibrahima Sarr bam saak mi nga tàmbali ci tarjumaa ji nag alhamdulillahi li si yuti ikmata wa ndoor li mi sax kama insha suma salaatu wassalaam ala miftaan ida sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ko alhamdu ak cant lilaay ñeel yàlla ali si yàlla buur bi nga xam ne yuuti dandika al ikamata ay ikam wa noor ak leer li ma ñi saaw ñeel ko soob yàlla suñu borom tabaaraka taala mooy jekki fab xam ikam nas ko ci nit ki te nas na ko ci mi Cheikh Ibrahima Sarr xam-xam ikam nag nekku ci téere ku ko seet ci téere doo ko gis day soob suñu borom rek mu def ko ci yow moo ko kamaan si waam ma naka ma koy noccee moom insha Allah soo ko soob ne sama salaat topp yam dul xewal asalaam ak mucc ala mistan daa yan nag ci ab jibe tey naa sang sun Muhammad salaa yan dool ko ala ci moom salaam te yan dool ko mucc mais xalaa xex daa kay tëjkaay alkana yi waaye li ak ñoom sa bi ak sa moom sa bi daa ña di wërum jub daane ama badu ndaa gënaa ba fa tañiti ak cant la boo xam ne tan si dana wàcc yi tañ ak cant yi man si rata laytu xadra kem wàcc waaye laytu xadra fii layee li ci guddi yi ñi nga xam te ni guddi gi laytu xadra gën a màgg ci guddi yi ñu sa cant gi gën a màgg cant yi man waxuma ko sëriñ bee ko wax mu ne ko salaam ak cant loo goo xam ne laa yéen si dutu wàcc fii xëyri ci kenn ko yow mu ngi ko salaam ak bépp cant bu mën doon man seetal baytullaahi haram kem wàcc waaye baytullaahi haram fil bu wér ci néegu yàlla ba da nga xam te ni na la baytullaahi haram néegu yàlla ba gën a atumaranke ci néeg yi ni la sa cant gi gën a atumaranke ci cant yi mais abdoulaye tukkee ci jaam yàlla ba temps laa kadaj kawe alxani yi kadaj dooli bi ci moom ankuluma siwa wëri si lépp nul moom Sëriñ Tuubaa bu daa signé dafay def Ahmad dabni Muhammad ibni Abibillahi mu daane Ahmad dabni Muhammad ibni Abibillahi daane ilal xaq ma jëm ci mbokk as sakk yi mu daaj ñaw kooku nag ni ma leen ko mën a waxee bu ma toogoon fii ci sama kër gi
dem ba ca penc ma ci jumaa ja ma fa ëpp suuru ko fa di toogaat fii ne leen ca penc ma ci jumaa ja suul naa fa puso dem leen seetli ma ko te waxuma leen fa ma ko suul kaka jëkk gis kookee mooy Cheikh Ibrahima Sarr mu gisaaka moo tax suñu too wax ci tar ci saaka ne ko asaki moo ko ila xaq ma jëm ci mbokk asaki mu daaj ñaw wal muridi tadi murid aradi bu doon gërëm wala xilis de xarit al wafi bu di aj mottali kóllëre Ibrahima Ansari ne ko kaana yàlla nekk allah yàlla binaat ci ñun wa bi ak yem rahim yërmande teg ci benn ay alxuraan yow ma laa yanfa'u maalun wala bannoona illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim yow ma yemal xiyaam laa yanfa'u du fa jëriñ maalun alal ju bëri wala bannoona du caagi na ay doon yu bëri ana du fa jëriñ illaa man rek koo xam ne ataa dika nga allah yàlla bi qalbin saliim ci xol bu mucc yemal xiyaam la fay jëriñ moo ko xam ne dangaa àndaale ngërëmal yàlla baa nga ànd fa kañu rus la fa ëpp solo nag mooy ànd fa kañu rus loolu it jékki-jékki ma rek wax ko daa am fu ma sukkandiku ba tax ma wax ko mu ne ko moo jub ma aji war seen ñoom ñaar an ñàkko ba mooy bu daa nekk fay gis mi ko ci bi dogal sax waaye yàqee naa ko wóolu sax naka ananaa naka ñun de dinaa gërëm lañu ank ceew ngërëm loo xam ne laa soxta déen mere ba doo ginnaaw ba gërëm lañu ngërëm loo xam ne duutuñ la mere bu mukk kam maaxoon naa lakam naj la ko waxoon lakkañ yàlla awaleen ci njaal benn xar la yooyu ko njëkk ak dellu si sa meneen naa ci mën foofu nag dafay mbir moo xam ne dafa xaw a doy waar am na luñ ci déggoon lu yéemi waaye kon ñu bàyyi ko noonu xablu ci may na mu ne ko way naa nako ñoon natlu ba danañu sàkku mu ne laa ci yàlla alkarim ka day tedd an yaskoro mu sant wa yéema tamit sat sëy naa suñu jëf wa sëñ ak sa jëf waaye taqabalu tamit nangu xurbatan sunu jaamu wa xurbatan ak sa jaamu bi yaay sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaye bëgg as yàq na ak te barkeb sëriñ sa awali sëriñ si nga xam ne ñoo jëkk waaxirim ak sëriñ si nga xam ne ñoom ju daane ko wali sarik lii xurtu wax naa ko ne wax naa ko mooy way naa ko mel basit ci daaj bi ñuy wax bahru basit kon gis ñi naan gisaaka du way dañoo xamut lu yooy daana gisaaka yaa xil Ibrahima walaaka xayri saam naa darika walaaka ne ko gisaaka yàlla na la yàlla fay yaa xilu yee sama xeet bi Ibrahima ma laa ko sa borom ana lu mu lay fay xëyal gisaa ngën ji pay ngën ji pay nag yaakaar naa moom la ñëpp bëgg wala ka te méngale la maanaam tem boole la mën a ay xéewal daari sa ñaari kër yi mooy àdduna ak alaxira ngër mun tey ëllëg faalam xamal ne faalam bi nag indi surat ab dana saaka rek ko fit ñu yaa wax rek ne ko faalam xamal ne benn kan naka yow Cheikh Ibrahima Sarr indi nekk nga fa man Cheikh Bamba sóor den di bërëm ngërëm abadan faw abadan nag li fi ak yàllaa ngi doon yàlla te yàlla moom du noppi doon yàlla bu mukk mu ne ko saaka loolu rek ko mooy sa tono moom la tubaab di tudde bénéfice fii doon yaay ci àdduna yi waxu daa ak alaxira lii sa tonay àdduna la ak alaxira waaye bokkut ak sa pay kon ba pay ga ak ko nooñu mel ma ko fadum na nga sax la ala si xi dëggal gañ la fekkoon wala ixlaas ak sell gañ la fekkoon mu tay den tay ji farlu yi surtout nëbb muy loo xam ne nekkatu li ñu gis wala jëri ak yooyu biir muy li ñu gis kayetan moo ngir mu yokk masaay ak say may gisaaka nag képp koo xamante ni bii Sëriñ Tuubaa baaxe na la ba nga bokk ci war ngaa sant bu baax a baax a baax foo toll te it nga téye ko nag ak sa junniy loxo te fekkente ni te xam ne bu fekkonte bi ngir la sooyoo ndax gisaaka bi fi Cheikh Ibrahima Sarr Njaay jógee njaareem xisa bi lu gudd a gudd la waaye dañ koy tënk bi mu wooyee leen ci mag yi ne dama bëgg ñu ñaanul ma ko ba Tuubaa ci diggante bi bu mu fi laal suuf nga xam ne boobu dem waay jafe na lool waaye kilifa yi da ci am ñoo xam te ne bii dañoo war ci seeni fas rek taalib yi yanu dëkk bu ñu jub nag dana am taalib bu dawalu fasam xam ne kilifa gi ñu indi ak kilifa yi ci ànd ak taalib yi bala ñoo agsi dañu fekk waa dëkk booba di leen teertoo ay ndox ak yu mel noonu bu ñu dikkee kilifa yi dañuy wàcc seeni fas daal di jëfandiku taalibe yi ci àndoon jëfandiku waaye bu ñuy jëfandiku ña yanoon moom dañuy yenn rek taxaw ndax li sëñ bi doon diggante Tuubaa ak Njaaréem bu mu fi laal suuf bu ñu jëfandikoo ba noppi taalibe yi yéen wutoon da ciy am ñoo xam ne dañu jóg aw ña yoon bu ko defee ñooña toog jëfandiku bu ñu jëfandikoo ba noppi ñu jógaat ñuy def noonu ba indi ko Tuubaa ba jébbal ko sun borom bi ñu delloo nag sëñ bi dafa woo njabootu Cheikh Ibrahima Sarr bu gër gi sëñ Modou Sarr Cheikh Serigne Sarr sëñ Fallou Sarr sëñ Mbacke Sarr sëñ Mor Jaar Sarr bañ toog mu ngeen ndax yóbbu nañ seen waajur ba ñëw de ba yi de ma ko defaloon nag ana ko ci mokkal ci yéen Cheikh Serigne Sarr ne ko Mbacke ma di mokkal naa ko mu ne ko ñu waxal mu ne ko jësaaka yaa xilu Ibrahima moo laaka xayri saa mën a dari ko laaka falam bi mu ne ko sëriñ baax na foofu
ne ko gisaaka moom ne leen gisaaka moom maa ngi ko jëlee woon ci àjjana defaloon ko seen waajur Cheikh Ibrahima Sarr mu nekkoon fi di ko teral ba mu bàyyi ko fi mu gunge ko ba mu delluwaat ci àjjana jëm nekkoon. neen gisaaka nag dafa dellusiwaat neen bi mu delsee mi ngi ci doom ab sët soxna taalibe te moom gisaaka sax foofu jëm foofu ne ko fi nekk ci doom moom gisaaka dafa lay teral di la teral ba nga bàyyi ko fi mu gunge la ba nga dugg àjjana mu wëlbati delsi nee na ku fi nekk ci ab sët moom gisaaka dafa lay teral di la teral ba nga bàyyi ko fi mu gunge la ba nga dugg àjjana mu wëlbati delsi nee na ku fi nekk ci soxna moom gisaaka dafa lay teral di la teral ba nga bàyyi ko fi mu gunge la ba nga dugg àjjana mu wëlbati delsi nee na bu delsee nag dafay topp réew mi di wër wala adduna bi boo wëree wër gisatu kenn koo xam ne ku bokkoon ci waa Gisaaka nga nee na mu topp adduna bi di wër ñi nga xam ne soppay waa Gisaaka lañu woon kum ci gis ci yow doonte lu yéefar moom Gisaaka dafa lay teral ba nga bàyyi ko fi mu gunge la ba nga dugg àjjana mu wëlbati delsi mu ne bu delsee nag bu wëree wër gisatu kenn ku bokkoon ci waa Gisaaka gisatu kenn ku bokkoon ci soppay waa Gisaaka moom Gisaaka nag mu di ko àjjana dëkk seeg yéen kon nag bu ci moom sëñ bi ku ko def war nga sant bu baax a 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 baax te Gisaaka nag day gunge Cheikh Massamba Mbacke woy na Cheikh Ibrahima Sarr woyu doy ci man woye mi ngi tàmbalee ci Ibrahimul fardu de lu doy waar la te Cheikh Massamba rek ku ne xam ne du waxe bakkan lu muy wax lu ne da cee teg bëtam soog koo wax am na tarjumaan waaye waxtaan wi bu fekkente ni bii leen lu ne da nga koy jël ba mu jeex dafay doy waar waaye daal way yi daal mi ngi tàmbalee ci Ibrahimul fardu xat abdal ajibaati min al manaaxibi xayraati ajibaati birohi ay shu ab jaafil karimi ala insaani kulli mayraatin ajibaati ardiyo man faaxa aqraanu sawiyin sabin wa saadahum indama yuhyi naqiyaati umul muridina min joodin wa min karimin abbuhum bal imam bil ulwaati umul muridina yow mi nga xamante ni bi yaay nday muridi min joodin ci tab wa min karimin ak ci ay tedd nga bala neexee nga min joodin ci may wala min karimin ci ak ci tedd nga abbuhum te yaay seen baay ñoom ñëpp ba li fi nekk imam yaay seen iman kon foofu am na lu fi Cheikh Massamba jubloo xam ne yow mi nga xam ne yaay nday muridi yaay bàyyi muridi yaay ilimaani muridi imaam moom ca kanam lay nekk rek maamam yi nekk ci ginnaaw waaye mosuma gis maanaam maamam yoo xam te ne bii dañuy nekk ci kanam imaam ji nekk ci ginnaaw foofu am na lu fi Cheikh Massamba jubloo xamle te lu neex a dégg lii umul muridina min joodin wa min karamin abbuhumu bal imaamun bil ulawati umaamuhum fii nada wafaahumu ahaban askahumu asaban min silawati yooyu leen makaari min saxi no men tari min surori musu nomawati moowul ma naaxi bi idaaxi fi abad muqaddamul jaysi yow mi nga xam te ni ba yaay général bi jiite guerre bi lu doy waar général day jiitu soldat sa topp ci ginnaaw waaye mosuma gis général bu topp bu nekk ci ginnaaw soldat si gis ci kanam foofu li fi Cheikh Massamba jubloo xam ne lu doy kéemaan la muqaddamul jaysi fi an xinaati جينا المقام الشيء لم يكن من أرم لكن تعالى الله من أقصى الأتيات إبراهيم الخلي من أصل أولو سير يسوع على سبق المسيات راى من الصيف إثنان قد يسمى في سير وجهه كي يبيد آيات سبحان بك رب ستما يسوع سلام على سيدنا أباين ويوي Cheikh Massamba Mbacke moo koy Cheikh Ibrahima Sarr borom Gisaaka ànd naag tarjumaan nit nag te mboolem li mu ko ci wax lu ne loo ci teg sa baaraam lu ne mën a dóor ci kaamil ni ko Cheikh Massamba Mbacke waxe ni la ndax Cheikh Massamba ku ne xam ne ab doyam ci saayir waaye ku ne xam ne ab doyam ci baatin làmbut wutoon ba muy wa Cheikh Ibrahima Sarr bëggulu ko neexit taxutoon mu doon ko wax ju rëy jooju day lu mu gis ci moom soog koo wax kon nag nañ santaat bu baax a baax suñu waajur yi nga xam ne mu di Cheikh Serigne Sarr ñu doon ko defal bis bi di ki Xaadimu Rasuul jëkk am ci turandoo yaraloon ko boppam bokkoon ci doomi kilifiyam gën a fonk ñi ngi ñaan lépp loo xamante ni def nañ ko ci bisam bi muy lu ndaw muy lu mag ñu nangul ñu ko ci darajaam ak ci daraja yi sëriñam bu mu baaxam ba mu doon liggéeyal ak daraja yi Cheikh Ibrahima Sarr ba mu Gisaaka midaadi wa aqlaami lakum aama jaysashin
سرورا عظيما لانتهاء عام بكسفي